رحمتي والغفران. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة مع السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. بكي جنا بإنسان تاتي برمد سبحانه وتعالى تلك رنتب صلى الله عليه وسلم ديكو نيانا موكي صحابة أكيب كو خمانتنا يعني غرغل تكسا تانك في غاني باني تكون سن تانك يوم القيام. مبكي تي نيوار نيج دلس سن كرونيك سن يبروغرام ستان تان nga xamné programme la bo xamné dañ ko indi pour wéru koone muy la am comme devise ak slogan vivre le ramadan autrement fexé ba wu indi benen xéet gisin ak dundil ci wéru koor bo xamné mo ngi téggu ci alcorane ak sunna jappalante ko dimbalante ko askan koor gi xam ngeen li ci borom subhanahu wa ta'ala defal te wax ko bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhalladhina amanu كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون يالا نغو نيغا خامل نيو گم يالا عبد الله ابن مسعود مني جوليت سوي دوخ با دغ يالا ني يا ايها الذين امنوا تخول اما دراي ديغال سوله سوله ميغا ديف و اما دراي تيرا سوله ميغا باي يالا سوني ديغال في كتب عليكم الصيام ديغال فرطال ناتي يين ليغا خامل موي لان الصيام موي كور لي تي ام سولو موي كما كتب على الذين من قبلكم بنلت لي تي ام سولو وون ناني نكور جي مو نيك فراكاتي نيو نيكول سي نول لا جيكي امنا ني في جيت وون نيكون ньо خامل دي نيون توك يالا يالا يونس نيوم يورانت يالا جارا نك نيوم فيغا خامل فوف لا جاب بغا جارا نيو تو موي لا دافا فراتال نيوم سي نيوم كور بروم خو خامي ني لي تاخ يالا ايفوكي نيغا خامل دي ني جيت وون بور وون ني لومو ميتي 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 dinañ xam na ñëkkewuñ ko mais lu metti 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 ce que les autres ont réussi on peut toujours le réussir loolu tamit dafay soulager li nga xam ne mooy metti tu wooyu koor mais beneen bi nag am amar solo ci deuxième élément bi mooy laallakum tattaquun ngar la waay ngeen jinde ci li nga moom mooy la crainte révérentielle mooy ragal borom subhanahu wa taala moo tax koor kenn du ko woor ngir ñaari mbir dama am yaram dama bëgg a woor pour jeex dama am yaram febar bari do ko sama biir bi video ko dang tay wor ngir am ci ragal borom subhanahu wa taala lanen lu ci fek benefice la yalla subhanahu wa taala du bindé doom adam daf ko bind ci lan jox ko ñaari banex ñaari yo xamé da ci ay vecteur banex ci mom bokk na ci moy awram ak li nga xamné mom moy biiram koor nak ñew yalla te tuddé ko as-sawm moy al-imsak an ash-shay moy la fekk ngay abstenir ci bepp mbir ci la yalla ne ko sa awra ak sa bir ngal way nang koy yar o wer bi jeex tak ba nga xamne do ci def leneen lu neexul borom santala mais tamit do ci lek do ci sey ci cadre bu dagan ci bëc ci wer ko ci lolu nak mbokki lañ fassiyene dajal éviter ki nga xamne mom moy suñu imam al imamuna biram kuy nga xamne ñu xam la ci yoon bi xam ko ci tol ni xam ko ci li nga xamne mom moy l'islam ñu yag lool depuis université du tay to lu jëf université bu muy nek collège jaafa dal lycée ba université li la ko nit ñi xamé moy yoonu borom subhanahu wa ta'ala imam la ndaw la jang kat la parce que ingénieur la ci walu informatique mais tamit borom yi li jaar sala bi jëm ci walu communication expert la ci jëm ci walu communication kon gis na ne kon setantal tay mom djumul bu mu amé gan bi nga xamné dajalana li yépp kon ñukay nuyu ya imam assalamu alaykum alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh imam hamid je pense que tu t'es hâté de te présenter parce que li nga wax ci man mo nek ci yow on était ensemble depuis l'université. Donc vous vous rappelez très bien, nous avons partagé la mosquée avec la grande mosquée. Si je suis vendredi, je suis vendredi. J'étais en train de communication anglophone. Donc je pense que tu es en train de te présenter en me présentant. Alhamdulillah. Je suis Imam.
tay dañu fassiyene waxtane imam lu jëm ci li nga xamne mom moy wéru koor gi imam dafa am lo xamne dañ ko sellu ci wéru koor gis nañ ni wéru koor su ñëwé automatiquement atmosphère da fay changer amna lu waral lool nit ñi ne lan mo waral lool rawti na sun sénégal bi ñu jékk rek gis ne xolal tay télé changer nañ sen programme radio changer sen programme nit ñi changer nañ sen comportement lepp tay doxale ni soppel ko na mais imam suñu leen jangat lu noy noy koy jangal tare alhamdulillah rabbil alamin la a'lamuna illa ma 'allamtana innaka 'alimul hakim ñi ngi sante borom santa la ci question bi nga laaj di ñaan ya santa la mu jappandal ñu am manam pertinence mon tonte lo xamanteni lu gaaw la comme internet na ni setantel comme ni nga waxe dañi set tan ba pare nak tal ko mu nek mbir bo xamanteni manam geussu la donc li ko waral moy li ko waral parce que c'est très simple et je pense que bu dara xel won sama woron titre le fait que mu nek engagement bi parce que ñu ñep xam ñu sa sam neena wéru manam ko su fay xay bu xasse ba feñ dañi tak sheytane n'est pas le fait que sheytane tak ko rek lolu mo am impact bu won nit ñi won gi sen ay beut deuxième maya santala daf ko subventionner fay na sama li wana ajizi bi n'est pas donc environnement bi par défaut manam ko sa nu wéru ko dafa and ak lolu c'est un événement bo xamanteni dafa am ay mbir yu ci lamb motax su amé changement moy li jaadu fekenteni changement amone fa ñu wara ci maintenant dafa am changement bo xamanteni nak peut-être moy li waron mo waron nek aada waron nek routine malheureusement duñ ko gis lu ci wéru ko lo moy li gëna sax fa ci c'est pas le fait de nous changer mais le fait que moy li ñu waron def ñu bañ ko def ba wéru ko dañu koy def bam nak mo graw et malheureusement mom ñu sellu ci Afrique mom ñu sellu ci Sénégal partout dans le monde et malheureusement et de l'homme pertinence wéru ko bam xam dañu wax ni fekkonté ni wéru ko manam niñ joxon ko valeur kon yalla ben yon la ci indi ci kaw ben yon lay nek fa dara ben yon lay ñew mais am ñëriñ gi mu am ñëriñ ak doom adam num ko ñaké xam ya santala mu né chaque année mu indiatal len ko mu nek fatali donc bo xolé ya santala dafa indi koor muy fatali créer ni adjo muy fatali ci bir julit nénen normalement julit bi ci manam journal ben julit bu baxé lepp baxna n'est-ce pas salatul wusta mais yalla répété 5 fois pour nga tomber ci mu répété l'adjuma n'est-ce pas 5 fois ci mois bi répété la tabass répété le code donc répétition yoyep bo sunu environnement ay aada lolu pour ñun doom adam parce que ñu bindo la ñu dañuy faté dañuy jum dañuy dañu reuy dañu eppal dañu foxale kuy nekk ci environnement bobu il faut tout temps mi am rappel donc rappel la motax malheureusement nak Sénégal gis na ni bu wéro ko ñëwé amna ño xamanteni vraiment dañ ci def ay yu am solo mais malheureusement amna ño xamanteni dañ ci def yo xamanteni day melni sax ñaakon wéro ko ñëw mo doon téné légui imam tagam fu solo mo mi ngi ko waxe dama gis imam du am solo nga wax ko lay ci walu wéru koor nga ne su ñëwé hadith bi sax wax na ko iza jaa ramadan fitat abwaabul janna wa sufidat ash-shayatin wa ghulqat abwaabun naar ya sax mo wax naan ci wéru koor ñëwé dañuy tejji buntu aljana tejj li nga moy buntu safara mais dañuy tey li nga xamné chaîne shaytan yi dañuy gis né jakké dañuy fess dès le premier jour so nek ba 10 jours rek nga gis jakké commencer vida xana shaytan bobu ñu takkon takatuñ ko machallah da nga waxul am solo amna ay images yu gaay sur internet bi ñu la sheytane ay images c'est image ay anecdote mais c'est tellement pertinent ñu la sheytane wéru koor bu suñu dem xamna ñu koy tak do il est pertinent xamna yalla lu mo da koy def le sheytane day créer ay réunion avant wéru koor bi réunion yoy nak c'est lay utiliser pour manam yi nga xamanteni day waji ñew mu convaincre il paraît que bok na ci wéru bi bu commencé téro ñu nan gis nañ ka tay ñaan ci niko suba alors que ñaan yi yeen sax jangal ci ñaan bo ci wéru koor première fois ñaan ni yalla numuy nango sa ñaan malheureusement on perd ça parce que avant chétane dem ñun féwolono li gëna graw waxumatuma sax bu jëk ba ñu naan tay na du tay mais ñu dañu am problème de repère manam yow jour bi nga japp ngay sénu sax koku japp na sa jour jour sénu la manam bokku na sax ay événement autant on était dans un même environnement maintenant bokku ñu sax environnement yow da ngay gis nit di manam wor kene nga nan yow lu xew ba ngay wor comme si lool chétane kay def bu mëna sheytane ko nak mo sheytane bo xamanteni yeren nit la son parce que sheytane bu ngi ko jengé wax bi leer na nañ jeng nañ ko ni tax nit ñi premier jour ñi fess jakk yi mais lolu moy nature doom adam dafa min naxul ma ak xaidir mi yalla dañ wax dañuy sobondo ak ñu sobuñ manam wone sen bop wone ñu man gëm na yalla wone ni man bop na gëm na yalla mais fekkenti ne lolu imam debbul ci yow
da na wax ni nit ki bok motax sax hadith ñoo ci jaamu yalla bi ni jaamu yalla moy bi sax bok la ci manal ngay nafiq nafiq mënu sax ci jaamu yalla nafiq bu jaamu yalla day tayal donc ko xamanteni da nga ko rek mo ñew nga songu ta islam day wone yow li nga def du nom nim koy fimnele moy bala muy met 10 jours ñewoto mais ki xamanteni dafa minun jakk premier jour be 30e jour bo ñew fa ngay fek donc lool signe de hypocrisie la donc kep kuma dal da nga xamne ba legi manam sa iman dess na won nga gëna yokku manam sa fam imam da nga wax lu daw yaram ne nga koor ni sheytaane xamna ne dañ koy teunk mais fexé na ba créer benn xéetu programme bo xamne dañ ñu fay baal nit ñi dess te li nga wax lu deug la imam dama koy deugal man dama fatelo ko bi ñi woré altiné ñi wor talaté ñi wor altiné biñ dé ba ngon ñi gis wér ñi war atune ah gis ngeen rek commence wax wér bi day wéru wéru dembal wéru dembal ñi wara wor mardi commence ñom tam di passer gis ngeen ak légui ci ambiance ko bu lañ nekkoon ñu commence légui jidal ñu commencé wéranté ñu commencé xulo ñu commencé xiro té ñu wara dugg ci wér bo xamné yermandé la wara doon mbax la wara doon jéggelenté la wara doon légui gis na kon loolu suñu deful nak 15 premiers jours yépp ci xulo yoy la ñu né xiro yoy té lu ci gëna yéme imam li nga gis même ci plateau télévisé ak radio yi débay au lieu ni ñi ñëw di wax ci lo xamne ci mbax la ak ci yërmande ak li débat mais dañuy nekkat ci erreur yoyu sheytaan ko nek la moñ ko bayal won fi ñi xulo waat ba nit ñi di ci nono di ci mère da lañuy faté ñu ci wéru koor lañu def imam légui ginaa bu ñu xamé wéru koor bi wér la bo xamne comme niñ ko waxe yalla ko subventionné wér la bo xamne yalla ne mo koy fayal bopom légui yow lan nga gis ni tay population bi rawti na ndaw ni war nañ ci mëna sax ba wér ko ci jugé tamit ñu mëna continuer seen def joju ñoon def ba baña nek ño xam dañuy nek ay ramadan yi yoon wal ñu nek ay rabbani yoon baña nek ñom dañuy jaamu ramadan nek ñom dañuy jaamu borom subhanahu wa ta'ala ma sha Allah imam question bu am solo la parce que bo xolé manam wér ko intuition la manam réflexe la da wara décréter manam ben jaamu yalla bo xamanteni nit ki xamuko won minuko mu koy def parce que bo xolé liñ ko tejeel la la'allakum tattaqun kutiba alaykumus siyam kama kutiba alaykum khulub la'allakum tattaqun la'allakum tattaqun mom moy ngeen am taqwa parce que itam bokou la taqwa motax mom moy quintessence jamu yalla parce que même ya santal au delà de wéru ko ci alcorane surtout bakara ya santal même ya ayu nas on peut rabbukum allazi khalaqukum wala min khalaqukum la'allakum tattaqun mune yeen ni ngeen jamu yalla parce que bu ngeen jamu yalla lolou mo ngeen jour al taqwa ak ragal yalla jamu yalla wax wa ibada la wax ana bu ñew ci wéru ko mo sété ko lo day melna rôle bi nga xamantene moy rôle quintessence jamu yalla yalla dafay résumer ci wéru ko parce que nit ki buy wor dana julli bo xolé travail ci la ñew julli faraté da kenn duko baye parce que kon do am koor nit ki buy wor dina fay dina def umra bu fekente am nga moyen umra ajr makka la bu wéru ko gi jeex di nga gëna murum koor lolu asaka la donc ramadan dafa résumer lool ñep moy mun fayna sa mun wa ana ajizi bi donc parce que pertinence bu am moy ya santala dafa créer un environnement propice pour ni mën jamu yalla nga xamanteni nit ñi ci ñu sax da wa no sax nit ki bu la waxé lu la metti da nga xam dama wor donc inni sa'imun bob parce que te pourtant islam da la doon téré jaamu yalla nga fay wax mais dina nga wax ko parce que lolu mo lay protéger parce que fay na sax mo ni wana aji bi man yalla ma xam lu tax mo wax lo parce que man yalla xam na bo woré ak bo wor donc lolu moy pertinence bi nga xam mo nek ci wéru ko donc pertinence bobu nek ci wéru ko malheureusement nak malheureusement imam ñun doom adama dañu gawa doyal lan moy gawa doyal moy nit ki tay ji su julle ñaari julli gëm ni tay dawona deglu musique deglu tul musique dawul julli mi ngi julli il pense que ci 2 jours ou 3 jours def na fi lu extraordinaire ba lolu jox do autorisation mo def lu ko neex to malheureusement lolu nak moy phénomène bi nga xamanteni mo tassi ci rew mi voilà dans lolu la deugul imam vraiment imam réponse bi contane na trop ndax tay li nga wax dafa yéne ci hadith bi kullu amalin ibn adam lahu illa siyam wa a illa siyam fa innahu li wa ana ajizu ajizu doom adam jifam jit mom moko mom bu mu dess koor koor yalla ne mom moko momal bop da mo koy fay bopam benu sa da koy misale ne nim koy misale mi ne doom adam suy jëf yalla dañu ñu malaak ne malaak yi bind leen mais ba mu dess koor koor yalla ne bay leen man ma koy bindal sama bop dama koy fayal sama bop kon imam vraiment liñ amon ci waxtu jeex na gis ngeen li comme niko olof di waxe li duuf ci nak bi xajul ci jëm bi inshallah mbokki di setan suñu chronique yi setantal nga xamne ñong koy defé ci fi ci sunu télévision bi
ñong leen di wax ne inshallah fi ba koor gi di jeex yépp dañ koy continuer dañuy ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala nangul bi suñuy koor jéggalu suñuy bakkaar te inshallah ñu joxaale rendez vous bi si di ñëwaat ak imam ki nga xam ne mooy imam gërëm koy wasalaamualeykum wa rahmatullah. عليكم السلام.